amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fiy toppee la nga xam ne moo di xibaar ginnaaw ba nga xamee ne kii di Serigne Saliou Gueye daan nay jóge foofee nga xam ne moo di ca chaîne TV maanaam ca groupe D-Media moom Serigne Saliou Gueye waaye itam waxul benn yoon lan moo tax mu jóge foofee nga xam ne moo di ca Sen TV niki tey ji ka nga xam ne moo di Cheikh Omar Talla itam daan nay jóge foofee nga xam ne moo di ca groupe D-Media mu di télé bi nga xam ne Sénégal yi jamono ji lañ ko tuddee moo di kër dof yi mu nekk nag wax ju yoo xam ne jamono ji ñi nga xam ne rek ñoo nekk ca kër googe ñu ngi koy ñaawlo ko naqarlu waaye tey ji ki nga xam ne moo di Cheikh Omar Talla itam daan nay jóge foofee nga xam ne moo di ca Sen TV ginnaaw émission ba nga xam ne rek daan na ko amal foofee moo di émission bi di Ndoumbelane moom Cheikh Omar Talla daan nay dikk ca la nga xam ne moo tax rek mu jóge foofee nga xam ne moo di ca Sen TV ndiki tey ji la ko xamle ci Sans Limites wax ne ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany moo wax ne bëggatul gis benn yoon kii di Cheikh Omar Talla fa nga xam ne moo di ca émission boobee di Ndoumbelane ginnaaw kàddu yi nga xam ne daf koo yëkkati moom Cheikh Omar Talla ca boobale émission wax ne ki nga xam ne moo di Macky Sall moo fi nekkoon coow ak ki nga xam ne moo di Karim Wade ñu dem ba ci yàgg ñu tudd ki nga xam ne moo di Khalifa Sall ak kii di Macky Sall waaye itam ñu dox tuuti jamono ji ki nga xam ne moo di Macky Sall ak kii di Ousmane Sonko loolu nag nekk ay kàddoom moom Cheikh Omar Talla ci émission ba nga xam ne rek moo di Ndoumbelane waaye nag ginnaaw ba nga xamee ne kàddu yooyu kii di Bougane Gueye Dany daan na koy dégg daf ko envoyé la nga xam ne rek moo di message en direct ci la nga xam ne moo di émission bi wax ko ay kàddu Cheikh Omar Talla nag di wax ne mu seetlu ne boobu ak léegi ginnaaw kàddu yi mu yëkkati nag dañoo gis ne dañ ko daal di xadal ca la nga xam ne moo di télé ba muy wax ne sax day dem ba war a def émission foofee nga xam ne moo di ca Sen TV mu di rek Ndoumbelane dañu koy wax ne waroo def émission tey mu delluwaat ci këram mu jàpp ne sax loolee nag moo daal di am la ñu ko wax rek moo am waaye nag ba mu demee ba ci biir nag la xamle ne moom nag dañ ko daal di bëgg a jëlee foofee nga xam ne moo di ca Sen TV ndax ki nga xam ne rek moo di Bougane Gueye Dany moo ko wax ne rek bëggatu ko gis benn yoon ci émission bi nga xam ne rek moo di Ndoumbelane ndax kàddu yi nga xam ne daf ko yëkkati woon